ndigal wute nak def lu baax waaye mbégum yàllaay tafsir ngërëmam jëf ju yàlla bégee nge di waral magal gi yàlla digal Sëriñ Tuubaa tukki bi ngir yonen bi wan na ko nattu yi Sëriñ Bamba jëm ci di waral magal gi keroog la yenel te garatu xutbaan ya Sëriñ Bamba mi raw na xut bu ya mboolem ahlu badar ngi di waral magal gi yonen ne ko ku fi masa jaar buñ la wane njëg li dootoo fa jaar la kenn dul waxaale di waral magal gi lu mat ñaar téeméeri na toog juróom fukk ak lu teg amul waxtu bis te amul weer ngorom week fitam wee di waral magal gi Sëriñ Bamba bi du morom amul dendandoo du mappandoo kokoy tëkkale sa xel des wero juróom ñaari at ak juróom ñaari weer neewul fu ngeen ma jëmee te neewul lu ngeen may doyee la mu daj Gànnaar ca yéen ngir rek wàllu jaam ñi di waral magal gi li may sant mooy Cheikh Bamba la réew mu ko am Cheikh Bamba ki sas la jalooreem Sëriñ Tuubaa yaay ndam budul kon ak moom Cheikh Bamba tubaaba du moom Cheikh Bamba ki dog bu mu jaam ñi Sëriñ Tuubaa yaay ndam xat faaka kabla Cheikh Bamba xat ba sat fala Cheikh Bamba joñal nanu lor yaa Sëriñ Tuubaa yaay ndam nde mbégte mi mooy Cheikh Bamba ki te ba nu jooy Cheikh Bamba xalam de la waar naa Sëriñ Tuubaa yaay ndam xalam de la waar naa Sëriñ Tuubaa yaay ndam joyal la da waar naa waaw ki dog bu mu jaam ñaange selaw waratunu ki dog bu mu jaam ñaange walaay ki nu te njaay mu jar ki dog bu mu jaam ñaange jëmam ma waral mbégte mi ki dog bu mu jaam ñaange du maasub ku ñu koy dendale war nanu la du maasub ku ñu koy dendale war nanu la du maasub ku ñu koy dendale war nanu la du maasub ku ñu koy dendale war nanu la te xeeti du xam Cheikh Bamba ku yes du la am Cheikh Bamba yàlla tànn say ñoñ Sëriñ Tuubaa yaay ndam bégul ku la bañ Cheikh Bamba du reer te du añ Cheikh Bamba ëllëg fa yonel bee Sëriñ Tuubaa yaay ndam julit bu bañal Cheikh Bamba jëfam du ko layal Cheikh Bamba moo doon yonel bee Sëriñ Tuubaa yaay ndam ku sopp yonel Cheikh Bamba nga sopp xanaa Cheikh Bamba leeram nga de moom Sëriñ Tuubaa yaay ndam sunam sa mu raw Cheikh Bamba liggéey ba mu raw Cheikh Bamba ki raw na rawaale ñoo Sëriñ Tuubaa yaay ndam ki raw na rawaale ñoo Sëriñ Tuubaa yaay ndam ñépp la amel boru cant Ahmadu tey budul ko nag moom der bu ñuul du texe waa Sénégal ñépp la amel boru jant Ahmadu tey waaw waaw bul woon ak moom der bu ñuul du texe ñépp la amel boru cant Ahmadu tey budul ko nag moom der bu ñuul du texe waa Sénégal ñépp la amel boru jant Ahmadu tey waaw waaw bul woon ak moom der bu ñuul du texe kenn muccu fi woon ba nga feeñagul sunu biir bi nga waxee wolof lañu raw nga ramoo waa Sénégal ñépp la amel boru jant Ahmadu tey Ahmadu tey bul woon ak moom der bu ñuul du texe tey la ku netal xutba bay waare di gaar yoon wi ku koy ab jama am ngogore de waa Sénégal ñépp la amel boru jant Ahmadu tey bul woon ak moom der bu ñuul du texe kenn yangu fi woon ba tubaab bi ne du ci dal yow rek dëggal tax ba tey ñëpp yëngal waa Sénégal ñépp la amel boru jant Ahmadu tey bul woon ak moom der bu ñuul du texe tukki bi ni mu yaage te kenn déggu ci lu ñaaw ne
Ahmadou gañe na waa Sénégal ñépp la amel boru jant Amadou tey waaw waaw moom defuñu du tere kon bilaay daam victoire yi bari na ba yem bilaay daam tey nu feete noo sekondam li bilaay daam sëri ca yëpp ñëw na tërëy na bilaay daam cey payoor yi neex na dalax na bilaay daam mbana yu rëy kenn mënu koo lim bilaay daam tañamu nooy wu dufu wata boor la bilaay daam ëpp na ñey ëpp na ñamalaay